wala fépp ba xam ne fa ngeen jógee si Tivaouane Peulh Niakhar bu li ko war maa leen di nuyu di leen sant mais di jox aussi mention spéciale aussi waa Namora fi la rek parce que kenn seetaanuma fii bés bi ku nekk def nga ko sa bureau bopp donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di remercier aussi jeunes yi nga xam ne ñoo def formation par rapport ak pâtisserie ak restauration li may mën a wax du bëri damay xam ne gudd na mais mënumaa jeexal te santuma partenaire comme ISMA remercier aussi léegi monsieur le maire premier ministre de la ñëw teew fii ànd ak yeneen camarades yoo xam ne ñoo nekk si gox bi yeneen CCK ñëw na El Hadj Abdou Aziz Sall ak ñeneen ñi nga xam ne tey dañoo am empêchement parce que dañoo am beneen programme bi Tivaouane Peulh xam naa su ma jógee fi tamit foofu laa dara dem fekk nañ foofu parce que boobu la ñuy woote damaa xam ne su ma demoon bàyyi ginnaaw tey lii moo ma taxoon jug kilifa bu mag bi ñëw fii gox bi lii moo ma gën a donc mënumaa dem bàyyi fi loolu donc damay ñaan ñëpp rek ñu xam ne comme ni ma waxee sànq jigéen ñi man maa leen di ñaan dinaa ñëw def benn programme boo xam ne ni nañ ko jox groupement de femmes bu nekk ñëw ISMA aussi dinaa ñëw ISMA ñu toog waxtaan ak ndaw yi ñu xool naka la ñuy defaraatee formation bi naka lañ koy valoriser waat incha allahu rabbi di wax ne rek seen ñaan yëpp yegg na dama koy ñaan yàlla nangu ñaan yëpp waaye nag ba ñuy def wax dëgg yàlla dañoo ko fi di fi borom te ñaan yàlla aussi lii tax ñuy sonn Namora Tivaouane Peulh dama leen di demander juste rek ngeen taaxirlu ma def benn waxtaan waaw xam nga macha allah sant yàlla parce que dañoo nekk si gox bi di liggéey tey jii dañoo def élection locale yàlla def commune Tivaouane Peulh Niakhar li ko ëpp votel benn bokk yaakaar nga xam ne moom la fa nga jot jiite woon loolu aussi ñu ko ciy félicité di ko ñaanal jàmm ak salaam gox bi ñoo ko bokk maire moomu ko keneen moomu kon maire bi tey bi fi ñëwee def na lu mu war a def parce que lii ci commune am la xewee lii fii lañ ko defee te li ñuy def nii aussi baax na pour mairie donc ñun amuñu lenn lu ñu def bu dul nekk en partenariat avec la mairie pour liggéey Tivaouane Peulh Niakhar donc tey jii lépp loo xam ne tey dañ koy def si gox bi yéen bu ñu amoon ba def élection yéen a bëgg fi nekk ba tey mais dañoo fekk dañoo nekk dans un pays organisé lépp loo mën a indi muy partenaire soo ko indee te jaaroo si maire ak zéro ñoo yem nit nag doomu aadama waru soxal yàlla moo ko teg ci kanam fal ko dama koy félicité ak ñi mu àndal félicité ko ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ko fal parce que adduna noonu lay doxee tey yow suba sa morom tey moom la nañ ko ñaanal jàmm ak salaam bu jik ko jik ay mbokkam jik njabootam. moo pay mën na venir mënut a yomb parce que daa wër Sénégal ak adduna bi yëpp mais nag li ñu ñaan yàlla rek may yegg fi ñu bëgg a yegg ci jàmm ak salaam te ñaan nañu mënuñu ko def sans ñi xam sans les acteurs sans les membres du mouvement Mon Pays Mon Avenir sans la famille sans les amis sans les parents mënu nekk ak sans dëkkandoo yi donc mbir mi su yeggee fii rek du man ñi ko wër la ak ñi nekk si biir man la ñuy gis mais ñi tax mouvement yegg fii tey yaakaar naa ne du man ñi nekk si biir bi si liggéey yaakaar naa ñoo tey jii sama tool yegg fi mu war a yegg te ñoom laay sant Mon Avenir Mon Pays Mon Avenir est devenu définitivement est ancré dans le département de Sénégal parce que ku léegi mënoo dëkk département Tëngéej nga wax te tuddoo Ibrahima Sakho Mon Pays Mon Avenir loolu yàlla dogal donc dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax sant suñu waajur bu baax a baax a baax. tey jii xam nga waa convergence des cadres bu Tëngéej dañ maa boole seen biir moom bokk ci wàllu communication bokk aussi mouvement bi ñu naan PARE plateforme pour la sauvegarde de la République nga xam ne ministre Yankhoba Diattara moo ko dirigé waroon ñëw fii tey mais malheureusement am empêchement li ma leen mën a wax mooy ñëpp a joxante loxo pour jox Macky Sall ndam ñëpp képp koo xamante ne demoon nga élection ci gox bi yaa xam ku jéem pour digal opposition léegi joxante nañu loxo pour jox président Macky Sall grâce au phare te loolu yaakaar naa président moo ñu woo ba pare waxtaan ak ñun bëgg ñu boole suñu doole doon benn pour jàppale ko nit ñi xam ne aussi élection locale du élection législative du affaire gox goxaan waaw doomu dëkk bi la mais bii Sénégal moo soxla
président Macky Sall moo soxla te dañ ko fal pour 5 ans te nit dañuy fàtte dañ ko war a bàyyi mu yeggale 5 ans ci jàmm nit doo ko jëlee ko di ko fa askan moo tax mu war a amal la majorité à l'Assemblée parce que su ko amul lépp lu ñuy bébét fii muy Tivaouane Niaga ak département Tëngéej mënuñu ko am parce que tey jii cohabitation bi ñii di ñaan su amee liggéey bi dëkk bi du dem te dëgg tembe parce que loo voté assemblée ñu ne déet moom ñoom li ñuy indi ñu ne déet kon fii ak 2024 dëkk bi mooy taxaw te Sénégal dëkk boo xam ne la dëkk bu ndaw la am ay jafe-jafe am ay problème kon mënuñu accepter dans ce pays là cohabitation avec toi di accepter tey gi ñu toog bay naa dañuy bokk assemblée nationale loolu xel xalaatu ko moo tax ñu boole suñu doole yëpp ànd ak président Macky Sall fas yéene doxal fas yéene jox la majorité à l'assemblée te ñaan yàlla Tivaouane Peulh voté Macky Sall à plus de 90%. loolu la ñu bëgg moo tax ñu boole ñun ñëpp suñu doole pour dem pour jàppale ko incha allah.